ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا bismillah woy yi nag ñoo ko defoon doon martial Serigne Cheikh Béthio Thioune yàlla na yàlla yokkee reeram barkeb Cheikhul Khadim ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana cey buur xanaa mbër yëpp dëddu xarnu bi ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana cey buur xanaa mbër yëpp dëddu xarnu bi Cheikh Béthio Thioune danaa ko jooy ay jooyi xol ba far ni wooy duniyaa ko bonta mën a njuy faw ma jooy la xarnu bi danaa la wax tuuti jikkoom murit la woon daanan ko yéem kii tal la woon lu musta giim moo far la woon ci xarnu bi Cheikh Salihoo doonoon xadim ci moom mu def ko nit xakim ba daana jébbali junneem li wër na gaa yi xarnu li Cheikh Salihoo doonoon xolam dooni cëram ak i jëfam Cheikh Salihoo doon wettalam li wër na bàjjob xarnu bi Cheikh Salihoo xamoon cëram ba tax na mus la jóg këram di sàkku yiw sàkkul dërëm daa jëf yiw ci xarnu bi Cheikh Salihoo xamoon cëram ba tax na mus la jóg këram di sàkku yiw sàkkul dërëm daa jëf yiw ci xarnu bi Cheikh Béthio mi ñëpp a ko xam wallahi tey ku nekk cëram dan wax yiw mi dib cëram yéen aalaminal xarnu bi yàlla mi nangu Moustapha moo nangu seexi Moustapha ak seexi Moustapha moo yóbbu Béthio xarnu bi yàlla mi nangu Moustapha moo nangu seexi Moustapha ak seexi Moustapha moo yóbbu Béthio xarnu bi yàlla na buur bi dolli may te suturaal maat sama ndey ci barke soxna may nee leen aminal xarnu bi yàlla na buur bi dolli may te suturaal maat sama ndey ci barke soxna may nee leen aminal xarnu bi. première clôture bi bopp la baara gi première clôture bi moo ne nii. deuxième clôture ba tee. وفي